ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek lépp daal di yemb. jërë ngeen jëf mbokki internet yi suivre Touba Mbella TV yéen ñi teewlu ñu àddooti ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar dal leen ak jàmm tey ci seen deuxième numéro seen émission jotaay bi comme ni ma ko daan defee rek seq ko sëñ Malaka Fall borom xam-xam bu mag boobule waaye mbokk yi nag suñu sponsor officiel mooy Kër Bamba Imo njaayum terrain ñoo ci man vente de terrain location sécurité kenn mënu leen ci boo demee Touba fekk fa Alaaji Fallu nga dem Belelfort fekk fa Soxna Dégéen ñëw Maris fekk fi Soxna Jaara macha allah Alaaji Malick Ndiaye soldaaru sëñ Touba boobu nekk ca bopp bi maa ngi jaajëfal toute l'équipe de Touba Mbella TV Imam Ahmad Badawi tey moo nekk ci caméra bi Seydina Omar Diop moom Serigne Saliou ma nga Touba Papa Ousmane Ba maa ngi koy ziara baax kon du ma daal di sori damay daal di bàyyi sëñ Malaka Fall borom xam-xam mag boobu léegi ma daal di nuyu ñu dugg ci li ñu war a waxtaane sëñ Malaka Fall doo ngi lay nuyu baax di la ziar. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki internet yi ñuy topp ci seen site bi di Touba Mbella TV ñu leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di am mbégte itam jàkkaarloo ak yéen ci seen deuxième numéro émission jotaay bi ma di ko seq rek sëñ Mamour sama xarit nga xam ne moom tawarkal la waaye di seer sëñ Ahmadou Badi nga xam ne moom moo féete ci technique bi di ko ziyaar bu baax di ko baax xam naa tey moom dina sonn jëf ndax waaw dama ko sañsel daal te waaw dama bëgg ñu wane ko tey moom sañse nga sëñ tey moom sañse nga tey moom sañse original nga def xam ne rek mi ngi topp jotaay bi ñu ngi leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ok jërëjëf sëñ Malaka Fall ci nuyu bu am solo boobule tey moom daa mel ni dañu yëguwut ci wàllum sañse ndax ba jàll gars yi nee nañ dañoo oteesoon waaye tey tubaarkàlla sa bu baax na lool Fall borom xam-xam bu sell bi yéen a ko doon laaj jël siwaat na comme li ñu ko waxee woon rek émission bi dañoo am sponsor officiel boo xamante ni si mooy la ñuy àndal mi Kër Bamba Imo ñoom nag sëñ bi dañoo xarañ ci wàllum terrain jaayum terrain location kër wala sécurité wala yooyu noonu dañ cee xarañ loolu ñoom la ñuy àndal Alaaji Malick soldaaru sëñ Touba bi mooy kilifa gi Soxna Jaara nekk fii ci Maris bu dee bureau ba ca Dalifort Soxna Dégéen lañ fi am boo demee Touba fekk fa Alaaji Fallu waaye dañuy defaale itam transfert d'argent kenn mënu leen waa Kër Bamba Imo xam naa sama kër gi may waaj am côté yi nii gis naa fi benn terrain boo xam ne il faut ma jënd ko te boobaa ñoom koy taxawal terrain ko sama xel daf ciy nekk lool sëriñ bi tey ñu gindiwaat thème bu am solo muy al ilmu qabla al xawli wal amal sama classe gi jàngut nag mooy xam-xam njëkk ngay wax wala ngay jëf ndax defe naa ne boo demee ca maxaaliqu niiraan wala zaadu sawi taalumi sëñ Tuuba saraawoon na ci xam-xam boo xamante ni si àndut ak jëf saraawoon na ci lu bëri id kullu aamilin bila ilmin yura fatahyu misla habayi nusra wa man awa xilman tam wala si ñoomalu ku laak xam-xam da jëfoo ko waaye daal xam-xam njëkk ngay wax wala ngay jëf muy al ilmu qabla al xawli wal amal. jërëjëf sëñ Mamour. xam naa ñooñu moom faaw ñu boole ñu kër gi rek tabaxal ñu ko ñun. waaw ñoom nit ñi moom transfert d'argent bi laa gën a yittewoo. xaalis bi daal na dugg daal. ba noppi. waaw ñoom ne yëpp lañ man jërëjëf ci thème am solo bi ni nga ko waxee muy xam-xam njëkk nit ki di wax. xam-xam njëkk nit ki di jëf. ndeysaan. muy tomb bu am solo boo xam ne yaakaar naa xajul ci benn jotaay. buñ jëloon journée bi yëpp itam di ko def waxtaan wi. jot ma ne dinañ li ñu fi bëgg wax lépp danañ ko mën. wallaahi ndeysaan. ndax thème bi dafa riche. di thème boo xam ne itam moo tënk àddina. ndax mboolem àddina bi li koy doxal lépp ci xam-xam la sukkandiku. jëmmi doomu aadama bi itam ni muy yëngatoo ak yëngatoom lépp day delluwaat ci xam-xam. kon da ngay mën a wax ne nit ki li ko tënk ci dundam gi. ginnaaw mi ngi xam-xama ci jiitu. xam-xam jàllee nag mu doog a mën a jëf wala muy wax. ndax bu ñu xoolee fii ñu toog nii rek day mel ni toog gi ñu toog. mbokki internet yi jàkkaarloog ñun di ñu xool loolu xam-xam la. tey wax gi ñuy wax it ba ñoom ñu mën koo déggee loolu xam-xam la. nekk ci technique bi li ñuy def. ba mu mën a jaar yoon ñu mën a seetaan émission bi normal te du am benn jafe-jafe loolu xam-xam la. donc kenn mënta wax. dundu doomu aadama. jëmale ci xam-xam. waaw kon day lu am solo loo xam ne. nit ki mënta dund sans moom. ñu toll nag ci jamono boo xam ne. dañ ko wan gannaaw lool. waaye day mel ne bu ñu xoolee ñàkk xam da koy waral. maanaam nit ki bu xamul rek day doyadal xam-xam. ndax buñ gis demee ci alxuraan sunu borom wax nañu loo xamante ni. loolu rek buñ ci sukkandiku woon dina tax ñu jukk wuti xam-xam muy hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun
waaw ñi xam ndax danañ yem ak ñi xamul. déedéet wallaay ndeysaan. loolu rek bu nit ku am xel innamaa yatadakkaru ulul albaab mooy taw. nit ku am xel rek bu ko déggee dina xam ne kon. maanaam nit ki yàlla jox xam-xam. mënut a tolloog nit ki nga xam ne dafa amul xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne na ngeen wuti xam-xam donte da ngeen dem fii ba Chine. wute fa xam-xam loolu nag li muy tegtale mooy. solo si nga xam ne xam-xam doo ko am ndax nit ki fii ak xam-xam nekkul ci moom. mënta def dara. moom xam-xam. waaw moom xam-xam. tant que nekkul ci doomu aadama bi rek nit ki mënta def dara. ndax boo xoolee farata yi nga xam ne yàlla daf koo gàll suñu kaw loolu xam-xam a koy def. faaw nga xam nan la ñuy jàppoo. nan lay bu njàpp mi yàqoo lan moo koy defar. njàpp mi lan moo ciy sunna lan moo ciy farata lan lañ ci sopp. nan la ñuy jullee. lan mooy farata yi sunna yi ngëneel yi. bu yàqoo nan lañ koy defaree bu ëppee wala mu yées wala sikki sàkk yu mel noonu wala juum am ci. nan lañ koy defaree. loolu xam-xam a koy def. koor gi nga xam ne suñu doom daf na koo sant. muy weeru koor. ci xam-xam lay tege. loolu mën koo def ndax da ngay mën a xam ne koor. yàlla ko faratal xam ne koor it am na ay farata am na ay sunna. aj Makka xam-xam a koy def. loolu dafa bokk ci farata maam ci xam-xam nit ki mënu koo def te amul xam-xam. waaw ndax ci ponk yi. kon dafay war ci nit ki lépp loo xam ne mi ngi jug jëm ca. mu lay taaye la ko xam-xam waaye bu fa xam-xam ba nekkul rek. day mën a am jafe-jafe. bu ñu xoolee. ci jamono bi ñu nekk sax situation bi yi ñuy dund jamono ji ñàkk xam-xam ci ñun ndaw ñi. moo ñu yóbbu tey fii ñuy àgg. ñun ndaw ñi. ndax dañuy waxloo koo xam ne. dafa waroon a toog di déglu. garaw laay. wala ñi ngi wax loolu koo xamante ni nii xëy na bu waree wax it heure bi mu war a waxee jotagut. ndax wax dafa am waxtu. kii war na xam kan moo war a wax kañ la war a wax ak fan la war a wax ak ñan lay waxal. yii yëpp itam maanaam xam-xam moo koy démontrer ba nit ki mën koo xam. bu fa nekkul nag nit ki day tëñax tëñaxi rek. kon da ngay gis ni nit ki li ko yàlla sant sax. ngir mu mën koo def faw mu jiital ci xam-xam. moo tax xadiisul xudsi waxoon ne. taarifuuni xabla an taabuduuni fa in lam yaarifuuni fa kayfa taabuduuni ngeen ma xamlu ba noppi. doogu jub di ma jàmm. wax su ngeen ma xamul kat naka ngeen may jàmm. kon foofu xam-xam dugg na jëf dugg na. mooy soo amul xam-xam doo mën a jëfe jaamu yàlla yi. suñu borom daf ñëw bindoon wax ne wa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni. kon nan lañ koy jaamoo. loolu day lay laaj nag ñu jug wuti xam-xam boobu. kon moo tax suñu nee xam-xam moo war a jiitu ci wax. wala ci jëf loolu dana yomb layal. dina yomb layal fa'lam annahu laa ilaaha illallah. kon alxuraan ko wax. nga xam ne kon baat boobu rek xam-xam da ciy feeñ. daf ciy feeñ. ndax kalimatu tawxiid la boo xamante ni lépp xam-xam la. lépp xam-xam la même nag bu xamul nan la ñuy wéetale yàlla. yaakaar naa lu bare bari mën na koo faat. mën na ko faat jamono ji nag. buñ jëlaatee ci beneen aspect boo xam ne mooy ci ni ñu dunde ñun ci jamono ji nga xam ne wax day jug rek. ñu di wax na nangam. boo defee ñi ëpp ci nit ñi mën nañ koo gëm. wala boog ñi ëpp ci nit ñi mën nañ ko weddi. te nit kiy waxit ñaare source bu leer du ko am. maanaam du am source wax ji day wax rek buñ ne koo tey li nga wax foo ko jëlee. mën naa ñëw na di wax ay yu kenn xamut. te wax ju nekk dafa war a mën a am luñ ko lay taayale. alxuraan bay wax ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna maa laa tafaluuna. loolu tey boo ñëwoon wax ne yéen way gëm yi lan moo tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko jëf. ñu ne la ku wax loolu danaan yàlla. fan la ko wax nga dem ci alxuraan. ci alxuraan wallaay. nga dem jàng aay. li ma taquluuna maa laa tafaaluun. lan moo ci nekk. wax loo xamante ni doo ko def loolu dara nekk ñu ne kay alxuraan ne lan kay. kabura maqtan inda llaahi an taqulu maa laa tafaaluun wallaay ndeysaan. mooy mer la mu màgg fa suñu borom ci nit ki di wax loo xam ne du ko def. du ko def léegi nag bu ñu jëlee tomb boobu jamono jii. ñun loolu lañ soxla. mooy dañoo nekk jamono joo xam ne. nit ñi waxam yomb na leen. ñëpp ak man ñoo yem wax yomb na nit ñi trop. waaye jëf moo jafe. afisa indien dawal ka booy kon ko xale yi waxee. ok nga xam ne nit ki nag man nag loolu parfois damay wax ne sax nit ki mën na wax. loo xam ne du ko def. fekk amul na yéenee jëf ko. situation jamono jii ñu nekk. moo tëradi goo xam ne. da ngay waxanteeg sëñ Ahmadou Badawi mii. loo xam ne fas nga ko yéene def suba. waaye fekk na nag da ngay waxanteeg moom yaa ngi sukkandiku ci sëñ Mamoor bu amee nu mu def. nga doog a mën a jëflanteeg sëñ bee. léegi waxtu boo xam ne sëñ Mamoor fausse na la rek da ngay fausse kay. léegi problème fan la nekk. problème bi nag fi mu nekk moom loolu dina jafe maanaam yomb naa xam waaye maanaam solution moo jafe. bu ñu nee problème bi fan la nekk. mooy jikko yi ñoo yàqu.
foofu day dem ci jikko yàqu. ndax tey jii bu nit ki xamoon solo su wax. maanaam kàddu dafa foor. kon maanaam jëmmi kàddu ci boobu da ngaa xam-xam war naa àgg ci ba xam kàddu. ñàkk xam-xam mooy waral nit jël wax rek def ko lu oyof. boo xamoon nag kàddu solo si mu am. lépp looy wax ak nit di nga ko teg fu leer. ndax damay dégg borom xam-xam dogguma la bu ñu nettali hadiis dañ naan jële ñeenti diw mu jële ci diw ba ci yonente bi. xam nga loolu ba ci yoon sëñ Tuubaa bi. da nga dégg ñu ne la sëñ Alxaaji Mbàkke bind na téere sàngam nettali ci ab xissa. ñu ne la xissa bi sëñ Mabaaji nettali nal. wala Cheikh Samba Diarra Mbaye nettali na képp ko nettali sëñ Tuubaa ko nangam xam nga loolu dégg mooy suusu la rek. mooy solo nañ ci hadis bi. ñu jëlee ko ci ñu jëlee ko ci kii nettali ko. léegi nag wax yooyu nag am na hadis yoo xam ne hadisu daxaf la moom dañ naan la yii moom. nekkul lu wér. li ko waral mooy ña koy nettali ñaare. duñu ay sukkandikuwaay yoo xamante ni yu wér la. loolu day am ci yoonu murid da nga gis xissa boo xam ne dañ la ko nettali. mag mu baax mag mu baax wax na wax benn góor bu surtout waxtaankat yi. am na mag mu baax bu ma nettali xamuñ mag ma. loolu mënee suuta maanaam saxal wax jooju. ñoom jili jong wala jëlee naa ci suñu genn kilifa la. wallaay yëpp ay mbir la yoo xam ne léegi nag wax jooju ngay wax. mën naa am mu doon dëgg. mën naa am mu doon safaanu dëgg. waaye kilaahumaa rek ci ñaar yooyu. am source bu leer da koo gën. tey buñ nee Sëñ Fallu Mbakke nee na kenn du werante wax ci. buñ nee Cheikh Modou Moustapha nee na kenn du wax buñ nee Sëñ Mountakha nee na Sëñ Basiru nee na Sëñ Tuubaa nee na ko loolu kenn du ko werante. moo mel ni borom xam-xam yi sax dem nañ ba àgg ci xam-xam rek ñoom buñ jéggi benn hadiis wala benn xisa am nañ jàng nañ xam-xam boo xam ne da leen jàngal li ñuy peesee wax ji ba xam wér naa wér. loolu xam nga loolu foofu sax day sori. loolu mooy ci yoon tarixa yi am ci réew mii. buñ ne la waxee ne sëñ Alxaaji Malick Si nettali na nangam. ku xam Cheikh Alxaaji Malick ci am mbindin ak ni muy jàngalee ci xam-xam boo dikkee nettali bi da nga xam ne lii di wax Alxaaji Malick. ndax méthode bu mu doon bindee bu mu doon jàngalee. méthode bi mu daan jàngalee ak ni mu doon dundee. wuute na ak wax yi ñu koy waxal. loolu day yomb a xam. moo tax ñaari sax boo toogee ak borom xam-xam boo waxee ab xadis wala nga wax joo xamante ni dafa jëm ci xam-xam. fi sensé rek dañ lay corriger. mais Sëñ Malaaka noo gisee jamono ji nit koo xam ne amul xam-xam moom personnellement amul xam-xam léegi nag comme dañuy waxtaane al ilmu qabla al qawli wal amal kon donc man sama gis-gis dama jàppoon kooku noppee ko war. wala bu fekkee it day wax mu wax yëpp mënta ñàkk bu fekkee day jëf mu jëf yi mënta ñàkk waaye koo xam ni daal fii jamono tool amul xam-xam bu ñu jël ko imposé ko population bi bu dee télévision mooy toog ci débat télé di débat bu dee yeneen itam mooy nekk ca xam-xam te koo xam ni maanaam amul xam-xam foofu nag laa bëggoon nga ñëw ci wala bu fekkee yow itam xam-xam bi ngay wax bu ñuy jàng ci kayit la wala nit war naa mën a am xam-xam te saa mu jàng ko daal. ci point boobu nga souligné léegi dafa am solo. te loolu boo xoolee ci suñu ndorteelu waxtaan ñëw naa ci mooy bëri na ñuy wax ñoo xam ne dañoo waroon nopp. am na ñoo xam ne ñi ngi wax waaye seen waxtu wax jotagut. xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xam ne maanaam dañuy jaawale kii waxee xam-xam ak kii waxee làmmeñ wu neex. da ngay gis koo xam ne suñu boom day barkeeloo làmmeñam ba ay wax ju jub lay wax. ku koy déglu. te sam njàng soriwul. da ngay gëm la mu wax. waaye bu ko boroom xam-xam dégloo day xam ne ak kii wax daal. am koo xam ne nag li muy wax xam-xam la. bu wér boo xam ne ñaari kii xam-xam agul foofu ci moom. suñu réew mi nag daf cee bari bu dee ci organe de presse yi am na ci ñoo xamante ni maanaam xam-xam bu wér dëgg bu jëm ci wàllu diin. mën naa wax ne arrangé wu leen lool. wala boog dafa am ay waxtu yuñ koy soxla. koor gi cay koor. mel ne weeru koor. wallaay. jamonoy aj Makka. wala safar gi tabaski wala màggal Tuuba wala gàmm. waaw wala woote Seydina Limaamu. yu mel noonu. nga xam ne dañuy soxla ñu leen defal ay plateau yoo xamante ni day jëm ci domaine boobu. waaye waxtu loolu jàllee dañuy delluwaat ci lañ leen xamoon. mais peut-être ba ci plateau yi itam dañ fiy romb borom xam-xam di invité sama classe gu neex làmmañ gi rek. waaw loolu ba tey xam nga dafa am nit loo xam daf koy débuté. màggaale ko day nekk ci moom. tey nit mën naa am xam-xam waaye am pot da maanaam doon ku am xam-xam koo xam ne itam xam-xam bi jamono bi nga koy wut. mi ngi doon dund àddina. boo ko dee ba àgg fenn ci xam-xam it. du tee day boole diine ak jamono. nga xam ne tey mën naa xool nit ku sàggan ko mel ne man invité ko di waxtaan ak moom ci mbirum àddina. alors que ne moom statut maanaam étiquette bi ñu koy takkal. bi ñu ko takkal moom kooku noonu borom xam-xam la.
dañ ne kii diw la oustaz la ci télé sàngam la nekk waaye buy invité day invité koo xamante ni xëy na xamuñ ko ci wàllu njàngalim diine loolu nag cela veut dire pas que ne kooku mu invité sa amul xam-xam parce que nit moom kenn du ko tuutal nit ku nekk am na lu mu xam xëy na mu néew mu bari am na koo xam ne faatixatul kitaab jàng na ko ba mën na ko am na koo xam ne jafe-jafe jàng faatixa moom am na ko waaye ki nga xamante ne nag xam na ne moom tey xam-xam bi ñu soxla dëgg-dëgg nekkul ci moom ndax bu ma nee xam-xam bi ñu soxla dëgg-dëgg mooy xam-xam boo xam ne dina mën a jëriñ ab jullit ndax bokk na ci tedd ngay jikko yi maanaam jikko yu rafet mooy nga yittewoo xam-xam bu am njariñ yittewoo xam-xam bu am njariñ kon am na xam-xam yow mul njariñ waaw loolu sa Tuubaa boo xoolee ci masal gu ñaan lim na ci yu bëri bëri ndeysaan xam-xam bu am njariñ nag mooy xam-xam bi nga xam ne yow ci sa jëmmi bopp yaa ciy njëkk a jariñ wala caa kenn jariñ mooy li ngay jàng danga koy jëfe xam-xam bu am njariñ mooy yóbbu nit ki ci mu mën a jëf ju am njariñ jëf ju baax moo mën a yóbbu nit ki itam jële ko ci jëf lu baax waaye mu ànd ak teggin ni ñu gërëm nga xam ne buy jëf day bàyyi buy jëf ji day sàmm lépp loo xamante ni laaj naa sàmm ci biir jëf ci kon bu xam-xam amee te mu wér day xëcc nit ku jëme ko ci muy def lu baax mooy nit ki boo nga xam-xam faw kon day jëfe xam-xamam jëfe sa xam-xam boobu nag teggin yi da lay yóbbu ba faw nga koy defee ay teggin gis nga ñoo xamante ni sax lu baax li ñuy def bu ñu ko bëgg feeñal lu baax li ñuy def am na ñoo xamante ji bu ñu sañoon tey bu ñu def lu baax dañ koy fësal ba ñëpp gis ko am na ñoo xamante ni ci seen tedd ngay jikko nanguwuñ sax di def lu baax di ko feeñal lay ndeysaan nga xam ne xeeti jaamu yàlla yi ñuy def guddee wala bëccëg ci seen biir kër yi bëgguñu sax kenn gis ko ndax seen diggante ak seen borom rek tax ñu koy def yu baax yi ñuy defit nga xam ne ay dimbalante la ak yu ni mel yooyu bu ñu koy def bëgguñu kenn xam ko dañ koy def ngir diggante ak seen borom loolu nag li ko waral mooy xam nañ importance bi loolu am mooy njariñ li ci nekk njariñ li nekk tey jii ci li yàlla digle sa digg ak moom nga di ko def ak njariñ li yàlla digle ci ku ko taxaw ci jaamam yi nga di ko def boo ko mënee nga di ko def loola le fait que nit ki xam ne loolu njariñ la rek déjà loolu xam-xam la ki ko umpule nag ñaare day jafe nga def loo ko ki xam dafa umpule loolu mooy ki ko xamut day jafe nga def loo ko moo tax may la xam-xam bu am njariñ moo fi ne jëf moo lay mën a yóbbu ngay jëfe lu baax waaye sukkandiku ci teggi ñu gërëm benn borom xam-xam dafa wax ne dénk naa la nga noppi ci lépp loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala du la ci bindal tuyaab dégg nga wax ji alayka bi sumti an kulli ma la yaktubu thawaban indallahi tabaraka wa taala ñun nag contraire bi dafa mel ne jamono ji lañ nekk ñun li ñuy xëy di wax suba ba ngoon dara duñ amuñ ci dara ci tuyaaba waaye tey lañ gën a pare pour mën ko wax waaw ñun moom buñ xëyee woon da ngay gis tiktokeur boo xam ne bu xëyee dugalu 4 vidéo moom du am jàmm ok léegi nag loolu li ko war a mooy walaakinna aksara naas laa ya'lamuun ko Alxuraan wax rek mooy ñu ëpp ci nit ñi dañoo xamul li ëpp ci nit ñi dañoo xamul dafa am dañu wax ne man lam yasbir ala dulli taallumi saa mooy koo xam ne jamono bi muy wut xam-xam waxtu woo muy wutee xam-xam mënta muñ baqiya fii dullil jahli abada day des ci tooxtaangeeg réer ba faw kon nit ki bu jamono bi mu di wuti xam-xam faw mu nangoo tumuraanke loolu buñ demee ci kunkaati man walaay suñ bi wax na ko ba rabbuna abdan saburan yu leen la tastaxil bi risqi is rabbul wala mutakafil yata'allam walaay loolu sëñ bi buñ jamaate sax bi mu naan kun kaatima li duréwal buusa te dal xasdan wa taali yaa mutaallim laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan te ku nekk tazunnu na annaka munam fa ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawa man rabbuna abdan saburan yudib waaw daawim ala darsil mutalihan yaa way xatim seen di tawaat ati jëm jëm waaw kon da nga gis ne nit ki moment bi muy jug di wuti xam-xam faw yu métti yooyu muy affronté muy ñàkk géeg di gis ay moroomam di am loo xam ne moom amu ko te mu bëgg ko yooyu faw mu nangu ko muñ ak bañ a doon am mooykatu yàlla loolu tooñkat muy laa yanaalul ilma haadi muñ wallaay ndeysaan yaa ngi dégg léegi su muñee loolu rek ëllëg dana jëriñu waaye nag su nanguwuta muñ loolu mooy li ma wax ne kon day des ci toroxtaangeeg réer waaw nga xam ne ñàkk xam moom musiba la moom te wax nañ ne dafa xaraam ci mu kallaf muy jëf joo xam ne xamul lan la suñu borom ci jëf jooju maanaam la ca dagan ak la ca xaraam kon da ngay gis ne xam-xam toujours rek dafay accompagner nit ki ci ak dundam ba mu mën a maanaam accomplir mission bi nga xam ne moom la ko suñu borom indi woon waaye nag tant que teguwul ci xam-xam day am jafe-jafe alquran yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah kon loolu ci mooy nit ki boo amee sa doom li ci jiitu mooy nga xamal ko jàngal ko ndax ñun ñëpp ay doom lañ tey jii
yaakaar naa bu ñu sunu ay waajur jànguloon astuut liñ ñu jàngal. maanaam yóbbuñu si jàngalekat yi ñu jàngal kon amaana bu ñu fi toogee dinañ ñu laaj te duñ xam ne ñu tontu. da ngeen fi toog yéen tamit bëgg def lii te du ngeen xam naka lañ koy defee. sëñ Malaaka yenn saa yi nga dajeeg ci mbedd mi gone goo xam ni waajuram jàngalu ko moo xam xeeti xam-xam yi am ci àdduna yëpp nag jàngalu ko ci benn. mu ne ba commencé mesure. mais yow mi nekk ak moom da ngay gis muy jëf-jëfi koo xam ne sorewul dara ak mala wala muy jëf loo xam ne mala mi amul xel sax jomb na ko. lan mooy waral loolu yenn saa yi. waaw xam nga loolu nag ñaari dafa yi koy waral mën naa bari. waaye bu dee suñu jamono jii. ñu toll. lépp rek day delluwaat ci parents yi ñàkk a xam gi ñàkk a xam responsabilité bi suñu borom teg ci seen kaw. ci aspect xam-xam. maanaam tey jii nit ki bu fekkee yow xam nga ne sa doom boo ko amee bu amee juróom-ñaari at li war a jiitu ci moom da nga ko war a xamal diineem. bu dee ab jullit la. nga xamal ko yóbbu ko mu jàngi. ba xam la mu war a xam ca diineem loolu yàqu dara ak njàngu tubaab bi mën na koo sax boole. waaye ñu ne bu ñu xoolee daanaka dañu gën a jox yitte njàngum nasaraan. te léegi nit ki nag sàggandi gi mooy day jàng tubaab ba àgg ci benn niveau bi nga xam ne léegi war naa mën a jug moom jël engagement boppam wuti xam-xam maanaam wut ku koy jàngal bu mën a xam diineem. waaye pour mu def ko problème lay doon. li ko waral mooy niñ ko éducation de base bi nga xam ne moom lañ ko yare mooy jafe-jafe. li njëkk ñëw mooy tàmm ko tàmmaluñ ko. tàmmaluñ ko te boo xoolee ci àddina bi loolu moo fi tey nit ñi maanaam tey jii li ñu mën a ñàkk tey jii ci njàngum tubaab. ngir seen doom am xam-xam tubaab. màgg liggéey tekki comme ni ñu koy waxee. nga xam ne ñu ëpp ci nit ñoom jàpp nañ ne loolu mooy tax a tekki. yitte jooju buñ ko genn wàll gi buñ ko defoon ci diine rek. yaakaar naa duñ am benn problème. kon problème bi am yëpp dina saafara waaye xale yi. boo xoolee ñi ngay gis ci mbedd mi tey pour maanaam rejoindre la ci li nga wax. ñi ëpp ci ñi koy def. dañ leen a yarut jàngaluñ dem. mais ndax nit dina am xam-xam te du ko jariñoo. dina am xam-xam te du ko jariñoo. dëgg la. loolu mooy li sëriñ bi wax ne. fa kasratul ilmi. bi xëyri adabin. jaalibatun ilal adaa wa taabi. xam-xam lu mu bari. te àndut ak ay teggin. xam nga teggin yi mooy lan nit ki. sëñ Ahmadou Bari mën naa ñëw tey. jàng li ma jàng. mbaa ma jàng lim jàng. waaye waxtu boo xamante ni ñëw naa ci ne moom di ko concurrence. maanaam gënumaa jàng wala du fi amee lii ndax ñoo tolloo loolu problème day am. nit ki mën ngeen tolloo xam-xam mais wërsëg yemut wa fawqa kulli dhi ilmin alim yàlla ko wax. xam-xam moom nit ku nekk da ngay yem ci niveau bi am ku nekk ci niveau bu ko gën a kawe am ku nekk ci niveau bi gën a tuuti. waaw léegi nag su fekkente ne tey yow loolu. xamoo ko. da ngay jàpp ne kon concurrence day am sa diggante ak moom. léegi beneen bi ci des ndax nit dana am xam-xam bu ko leer ne bii moom maanaam pratique gi amul ko benn njariñ waaye xam-xam rek moo ko posé woon ci mu gëstu ko woon fi toog. ñu ñëwaat ci tomb bi nga laajoon léegi rek. mooy. ndax nit dina am xam-xam bu ko leer ni xam-xam bi pratique gi du ko jariñ dara waaye du tee mu jàng ko rek toog ak moom. waroon nag nga laaj. kon day ñëw ci aspect yi ma doon wax léegi rek. mooy dafa am ay domaines yoo xam ne maanaam bu ci nit ki maanaam spécialisé wu. ci wàllu xam-xam. te intention bi nga xamante ne moom la amee xam-xam bi di woon loolu nga xam ne mooy jàng ma dama wut xam-xam rek ngir am naa xam-xam su ma ko amee rek damay toog jàpp en l'aise. waaye lu waay wax dinaa ci dugg. waaw moom mën naa doon borom xam-xam ci ay textes. waaye moom ci domaine pratique moom kenn du ko xool di gis ci moom dara. parce que li muy jàng du ko jëfe. loolu nag bari na ñun dal. ndax fi mu ne nii tey bari na fi ci réew mi ñoo xam ne dañ naan dañoo am xam-xam. waaye tey seeni jëf. ak xam-xam daa wuute lool. li ñuy jëf daal maanaam boo ko seetoon ci seetukaayu xam-xam doo ko ci gis. boo ko ci nattoon doo ko ci gis. ndeysaan waaw doo ko ci gis. léegi nag su boobaa nag ñoom ngay gis ñu dañuy woowee ay naafeq. mooy dañuy ñëw ne la nangam la te fekk na loolu ñu la wax ñoom gëmuñu ko. mooy xanaa li sëñ te wax naa mooy leen borom xam-xam bu rasul yàlla. xam-xam dëgg inna yaxsha Allah min ibaadihi ulama. kii ragal yàlla dëgg mooy borom xam-xam. kon borom xam-xam yombut. waaye nag ngir société bi ñuy dund nit ñi mën a comprendre bu baax li ñuy wax. mën nañ ko woyofal bañ ko xóotal. maanaam waxtaan ci zahir si nii rek mooy situation yi ñuy dund tey. nga xam ne tey nit ñi kon da ngay jug waxal sëñ Mamour loo xam ne dëgg da ngay am sa benn xarit. moo xam góor la wala jigéen. moo xam ñaari góor la wala ñaari jigéen. papa wala yaay doom. nijaay tonton famille. kenn ñëw wax fa loo xamante ni loola muy wax amul ci benn
source bu wér. moom koy damay gis ko am xew sax fay kenn ma am lu mel ni géwél sama mbokk géwél ñu baar ma ngir bu bis baa mu ñëw waxal ko lu baax. te yooyu mu wax noonu yàlla xam ne amul. wallaay waaye kon nga xam ne nit ñi léegi loola muy def moom ak ñeme yàlla ci ñeme yàlla la tey. ok kenn mënu ko waaye rek loolu dafay tasaaroo. jigéen a ngi dem di yàq moom mu jigéenam. góor mi ngi dem di yàq soxnaam ci moroom ci beneen da ngay gis góor yor ñaari soxna. dem ci aawa bi wax ca ñaareel ba lu doy waar ba mu dem ci ñaareel ba wax ca aawa ba lu doy waar. man dama daan gis sax boo nekkee góor goo xam ne li ngay wax dëgg bëriwul dañ naan yow mii war ngaa mën a yor ñaari jabar. xam nga àddina jafe-jafe am na bu fekkente ne ñàkk wax dëgg li mooy tegtal ak mën a yor ñaari soxna. war ngaa war a yor ñaari jabar loolu kon loolu ci jamono bi dafa tasaaroo àddina bi fi mu ne nii yëpp ba boo demee ci wàllu suñu njiit yi nekk ci politique bi ak fu mu mën a doon. yàlla xam na ne ñi ëpp cee kàddu la ngay waxante ñoom lañ cay wax suba. dara du ca am maanaam ay wax la nii rek du ñuy wax rek. maanaam ñoom xamuñu njëriñal wax lan la. nit ki fii taxawul ci xam kàddu solo si mu am. maanaam du jàpp ay waxam dara. du jàpp ay waxam dara moo tax fi mu ne daanaka jafe-jafe boobu dañ ko am ci réew mi. fi mu ne nii àddina yàlla xam na ne loo séq ak nit war mën na ca am. ndax am na yéene def ko de ka nga ko seqal waaye dafa am ci keneen kum sukkandikuwaat koo xamante ni kooko moo koy war. te kooko lam waxante moom su ko defut yow faaw lam waxante yow du ko def su ko defee nag nga gis naa sëñ Ahmadou mii kat lam ma waxoon defu ko ndax ñëw na fii wax ma jour nangam jour ba jot na bis ba jot na gisuma ko te fekk ne yàlla xam na ne amoon na yéene ndax waxtaane woon na ko koo xamante ni moo waroon a régler problème booba waaye kooku daf ko fausé moo tax yow tamit li mu waxtaanoon yow mënu ko def donc fi ñu ne loolu moo tax daanaka nit ñi ñëpp seen i jikko dafa yàq parce que loolu ñu ëpp ci nit ñi dañ koy def kon loolu tamit faaw ñu xamee ko noonu. jërëjëf sëñ Cheikh Fall Malaka ci kàddu yu am solo yooyu ci leeral gi borom xam-xam mag bële waaye sëriñ bi beneen bi ñu ci gën a jaaxal li tax sama laajoon léegi question boobu bu njëkk da nga daan seeti mag wala mag ñi nga xam ñoo fi nekk rek ñi nga xam dund nañu ay 80 ans wala 70 ans nga siyaare ji leen ñoo wax benn xeetu xam-xam boo xam ne yow dund nga ak ñoom ba nga juddoo ba léegi yaakaaru woon ne am nañ ko ñu laa amoon nañ ko de waaye léegi moo tax conséquence bi moo tax génnoon ko. beneen bi ci des mooy léegi bëri na xeetu xam-xam yu ñu wax ni am nañ ko. ku ne ngi génne imposé dara xam-xam bi sangam génne ko. dama gis ni mag ñi comme loolu ma la wax daan nañ am xeetu xam-xam boo xam ne mën nañoo dem ba wuji sunu boroom ginnaaw bi lañ koy door a gis ci seen i kayit te sax dañ ko daan tënkee noo xamante ni si yow mi mën a liir mën nga bañ a jot léegi itam. beneen problème am muy yow mi am xam-xam di jëflante koo xam ne amul xam-xam comme par exemple mën naa ko tënk ci lu simple rek ngeen joxante rendez-vous mu fausé ko yow nag sa xam-xam moo la yéegal ci nga àggal xam lan mooy rendez-vous moom nag moom xamul dara yoonam nekk ci rendez-vous ak heure bu jot ak nangam nga jox ko 17h pile mu ñëw 18h maanaam loolu. xam nga bu dee mag ñi fi li leen xam-xam jaraloon. ñun mënuñ leen a dab. ñoom seen àddina lépp xam-xam la parce que dañoo xam ne àddina ci xam-xam la. àddina lépp àddina xam-xam la. moo tax ñoom seeni jamono bu ñu bàyyi lu toll na fépp suuf ci xam-xam ndax li ko warloon mooy dañoo nekkoon ak ñoo xamante ni ñii ay naar lañ. ñii ay tubaab lañ. ñii ay pël lañ ñii ay joolaat ñii ay séeréer lañ te kenn ku nekk ak la nga yittewoo ci xam. léegi nag ku mel noonu bu fekkee yow dañ laa yaakaar. ñëw ci yow war nga gëstu loolu te fekkuñu xam-xam yooyu daje ci yow jafe-jafe day am. moo tax ñoom daawuñu bàyyi benn xam-xam lépp loo xam ne xajoon na ci seenu dund ci xam-xam. da leen daan jëlal fii ba fu ñu mën a dem wuti ko dañ ko daan def. ñun nag bu ñu xoolee ñun suñu jamono lu tax mënuñoo bokk ñun xam-xam daanaka fi mu ne nii li nga xam ne moom lañ ci jiite rek mooy nit ku nekk na fexe ba xam farata yi ko war rek. mooy fardu ayni. dégg nga xam ne tey nii la ñuy jullee nii la ñuy war nii nangam yooyu noonu nga xam ne nit ku nekk farata la ci moom mu xam. ñun daanaka loolu lañ gën a jox yitte am bu loolu jàllee nag leneen moom beneen xam-xam bi ñu yittewoo moo xam nga mooy lan mooy nan lañ mën a def ba am xaalis. waaw dañ leen mën a def ba am xaalis. te pourtant xaalis nag pour nga am ko mën ngaa utiliser wu xeeti xam-xam yu bëri yoo xam ne bu ci ne day lijjanti xaalis. waaw waaye xam nga jafe-jafe bi mooy xaaral ma def nangam ngir am ci benn téeméer xaaral ma def nangam ngir am ci nangam yow doo xam. ku mel noonu du xam solos la muy def lan la. ndax moment bi ñu ko def yàkkamti na loola pare bañ fay ko la mu ci doon yaakaar. nga xam ne boo ko tëgg ki nga xam ne moom day toog. boo ko tëgg nag ki nga xam ne tey dafa ñëw xam nga tey mën na maa jógee man tey HLM ñëw. ñu invité ma ñëw def waxtaan. mënoon na maa toog ne tey bu may ñëw dañ may jox nangam dañ may fay dañ may def nangam. du ma ko def lu tax du ma ko def mooy damaa xam ne liggéey bi ñuy def. ak jaamu yàlla da cee nekk. maanaam ñu jox la ci dara ñu ñàkk la ko cee dox yow lan la ci suñu borom di fay bu ko yàlla nangoo loolu ëpp lépp. moo ëpp lépp lay. loolu moo lay dimbali ba ñi ngi ko seqal sax doo leen xoolee sax bët boobu. doo jëflante ak ñoom noonu. te buñ ko bëggoon jëflante yow mën nga ne sax teggil ngànt lool. da ko waral mooy xam. solo si nga xam ne li ngay def da ko am njëriñ. su fekkoon ne dama ci. dama koy diisal. li nga wax ni dogguma la dama seetaan benn télévision benn
animateur nekk fa. bi mu defee émission ba noppi moom moo ko doon expliqué sax nee na directeur programme ba ñëw ni ko kontaanuma li tax kontaanoon nag moom dañ ko xamee affaire comédien ak yooyu noonu wax yooyu noonu rek. wax moo reetaanoon nit ñi léegi mu def émission boo xam ne nag daf koo teg ci. maam aksi liñ naan teg ci aksi. émission bu jaar yoon borom xam-xam yi toog diglu ko ñaam xel mu rafet yëpp toog diglu ko. noppi nag patron bi ni ko kontaanoo parce que na nga daan defee émission nan nga waroon defee émission xam nga loolu tam catastrophe lay tam. loolu catastrophe bu mag la. loolu moom mën a kasa waaye nag li mu ci mën a doon rek mooy nit ki moom. jamono bu nekk saa bu jigee di def dara. na ca yéene na ca jiital yéene ju sell rek. bëgg ñëpp jariñ. mooy tax nga mën a jariñu itam yow mi koy def. ndax toujours kiy wax. ki koy seetaan moo koy gën a maîtriser. wax dina bu ko xoolee dina xam ne kii li muy wax. xelam lay waxee wala xol lay waxee wala day wax ne ngir bëgg dara rek. ndax tey jii boo xoolee ñii def des fois waxtaan yi. am na ko xam ne day wax ngir poosam dara nekk ci. am koo xam ne day wax ngir jàngale am koo xam ne day wax te yàlla rek tax. am nañ koo xamante ni itam day wax ngir bëgg comme ni ko koy waxee bëgg am buzz. waaw ñu ne ah diw de moo fi wax nangam di moo fi nangam. tax boo xoolee Sénégal moom am fi buzz yomb na moom. fii kay Sénégal li nga am fi buzz yomb na mooy da ngay xool li nit ñi gën a wan ginnaaw nga jublu ko mooy ab safaan. ab safaan rek tey ab safaan li nga ci mën a am ci buzz man koo am ci xaalis. man koo am ci maanaam dañ koy waxee ay relation yow ak ñeneen ak ñeneen. loolu moom kenn mënu ko xam. tey boo xoolee ay tiktokeur yooyu nga doon wax tey. ñu ci bari tey xoolal ñi ciy mujj dugg tey jii. am nañ ci loo xamante ni tey amaana fekk nañ ci koo xamante ne lu baax rek la cay jàngale. te boo mu sàññoo am nañ ci kër am ci oto am ci leneen ak leneen xëy na yàlla nag mooy séddale wërsëg yemul. waaye pour wan la ne nit ñi toujours rek duñu am nit ñoo xam ne ñu ëpp ci nit ñi du ñàkk seen temps ci lu am njëriñ. lu leen di reetaan loo affaire comédie. loo xamante ni genre dañ ciy sentir benn plaisir boo xamante ni ñoom. moment bi ko kooku di def ñi ngi yëg loo xamante ni mënuñ la ko expliquer. donc yooyu ñun Sénégal foofu lañ toll. moo tax tey jii mën nga jël TikTok def fa 5 heures de temps yoo xamante ni yow yaa ngi TikTok. sëñ bi dooguma la Maxi Sénégal bi jàll dafa jeex am benn boo xam day xamee ci mbedd yi di def micro territoire comme li ñuy waxtaanee ci xam-xam rek. ndeke nit a ngi toog di seetaan Sénégal muy football daaw ba ren xëput maanaam kii mooy entraîneur bi wala kii day dégg tur rek damay dégg mu naan ko suñ jour bees bi Karamba war naa dugg. mu naan ko waaw Karamba daa war a dugg mu naan ko suñu gardien bii bi Mara Niass daa war a góolu maa ko noonu Mendy Mara Niass Mendy ko dàq góolu nga xam ni loolu nit a ngi seetaan ndeke li muy seetaan dara la ci xamut. waaw xam nga bu dee domaine boobu am na ñoo xamante ni moom jubluwu leen. maanaam football am na ñu bari ñoo xam ne jubluwu leen. mais xam nga li ma jubloo wax. comme xamoo ko lu mel ni internet wala kii nga fas yéene jël engagement dajji maanaam. waaw toog fas yéene ci wax ni yow Mara Niass di nga ko góoloo par force. kooku daal xam naa ne bu ëllëgee boo dajee ak moom ngir mën cee wax gàtt daal mooy nga leeral ko rek bu ma yegg moom la mokk la. naa ko da nga koy leer waaye nag souvent nañ si xam loolu ayib la rek te nag loolu moom kàddu gu may yëkkati la. jëm ci sama bopp jëm ko ci ñëpp. man raa minkum fi aqi ayban falyanwi an laa yadhara dalika al ayb. waaw nit ki su gisee ayib ci mbokkum jullitam. na yéene ci xolam ñaan yàlla sunu borom ayibam jooju bañ a. classe Omar Gueye imam ñuy publier vidéo xam nga loolu kenn ko publier mais classe imam bi ay sikk yoo xamante ne nii fi nit ñi daanaka bu feeñee rek yow sa àddina day yàqu. erreur la kay. sa àddina day yàqu. dañ lay jox ay fee lañ lay jox mooy ay jëf. ay jëf yu tegu. ay kàddu yu leer wax ji. parole yoo xamante dañ naan diglu. vocal bi moo ko def. enregistrement bi moo ko def. nga xam ne lii buñ ko digloo dañu xam ne yow yaa ko def loolu mën a weddi. loolu comme xam te ki koy def ndeysaan amaana day nekk sa nit. wala mu ñëw présenté wu ne xarit la ci yow tamit boo gàttee xel nga jàppe ko nit. man léegi rek am na ko moo def boo ma appel di wax ak man wax yoo xam ne dem ba laaj ma sa di ma laaj ay code ay samay numéro yoo xamante ni dama ko raccroché noppi bañ. waaw nga xam ne jamono moo toll foofu. parce que nit ki faaw ngay utiliser sa intelligence sinon rek dañuy jaar sa kaw jàll. parce que jamono ji foofu lañ toll technologie avancé na avancement boo xamante ni nii boo jàppee ne yow li ngay def yow rek yaa ko xam. yaa ngi juum. portable bii nga yor muy WhatsApp Facebook Twitter Instagram loo mën a utiliser bul jàpp ne mukk ci yow rek lay am. yëpp lañ koy sauvegarde. da ngay xëy yaa moment bu nii dañ lay tegal benn son wala dëkk tey boo demee sa compte Google mën nga faa fekk photo boo xamante ni boo mu sens 2010 nga ko doon def. te dañ la koy génne laat tey. kon moo tax toll nañ ci jamono yoo xam daal nañuy suturaalante. te yàlla rek tax ñi nga xam ne itam jàpp nañ ni ñii ñàkk xam dal na leen te war nañ leen a xamal ña leen tane ci xam-xam. nañ leen xamal. xam-xam boo xam ne buñ jógee di jëf dana mën a dëppoo ak xam-xam boobu. waaye nag bu fekkente ne ñi xam nag dañ fee nekk.
te duñ dimbali ñi xam problème day am. ñi nga xam ne itam ñoo yor bërëb yi nga xam ne ci lañ mën a waxee kàddu génn mën a jàll ñooñu nañuy dalal ñi nga xam ne am nañ xam-xam. yor nañ ay jikko yu baax. ñuy mën a waxtaan ak àddina bi. surtout Sénégal gi ñu nekk bu ko defee ndaw ñeek mag ñi nga xam ne. amaana ay mag lañ te yàlla xam doy na danañ ci mën a jëriñ ndax soxla nañ ko. soxla nañ ko loolu moom lañ ci bàyyi xel baax suñu maam. jërëjëf sëñ Malaka Fall mahma talabtal ilmi aw siwaahu li nafsi wal maali wa ma tahwaahu fa bi'ata bid dunya idan uxraaka fa fir min haza ma ta'taraka ci sëñ Tuubaa suñu waajee ko wax dégg nga li wax ci xam-xam mooy comme ni nga doon wax ci léegi rek xam-xam sàkk xam-xam boo xam ni da koy werante rek tax waaye xam-xam moom yaakaar naa li mën na ko ca taddu subaan ñeent yi nga xamante ni si moom la xam-xam di jëriñ ci nit génn nit ci réer jëfe ko te yàlla rek tax kon noo ngi lay sant baax di la gërëm émission jotaay bi nag yéen a ko doon laaj Sëñ Malaka Fall ñëw tey ñu doon waxtaane al-ilm qabla al-qawli wal amal ma xam-xam njëkk ngay wax wala xam-xam njëkk ngay jëf dégg ngeen nag defe naa thème bi moom tubaar kàlla ni ko souligné am na solo lool kon sëñ bi ginnaaw liñ fi waxtaane lépp nag sunu réew yi ñu nekk dafa am ay boroomi xam-xam moo xam xam-xamu diine la wala xam-xam boo xam ne lu mën def buñ ci jaaree mën nañoo développer suñu réew waaye itam ñu gis ni comme li ñuy wax ni moom la sëriñ bi waxoon ca aaxiru zaman rek jamono ji dañoo ginnaawal borom xam-xam yi lool yëkkati ñoo xamante ni si mën naa am nañ xam-xam waaye xam-xam bañ am mënuñ cee jëriñ nit ndax mënuñ cee jëriñ nit ci wàllu diine mënuñ koo jëriñ ci wàllu avancement am kon loolu lañ bëggoon nga tënk ko rek te tàggatuwaale ñu daal di ñaan ba beneen. jërëjëf sëriñ Mamour. invitation bi moom sant naa ci bu baax a baax. loolu nga wax it moom dañ koy tënk gi moom du weesu rek mooy nit ku nekk xam ne am na responsabilité bu yàlla teg ci kawam. bu ko xamee. war na bu ko xamul it dina ko xam ne war na ndax am gi moom am na ba noppi. li nga war a xam nag boo ko xamul la ca topp xam nga ko. li nga war a xam it boo ko xamee te jëfewoo ko la ca topp xam nga ko kon. appel bi may lancé jëme ko ci képp kuy topp mooy dañoo nekk ci jamono joo xamante ni nii kàddu gu nit di yëkkati di ko wax wala jëf ju nit di yëkkati ju nit jóg bëgg koo jëf na seet loola bu baax a baax teg ko itam ci xam-xam bu leer doo koo def bala mu doo koo jëf su bëggee noppal ndax li nga def teg ko ci xam-xam bu la ci àddina bi yëpp weddi woon te nga teg ko ci xam-xam bu leer doo ci am benn jafe-jafe li ngay jëfit te teg ko ci xam-xam bu wér bu la ci àddina bi yëpp weddi woon du tax nga am ci benn jafe-jafe ndax alxuraan li wax ne lu ñaaw du mën a yem ak lu baax mukk donte lu ñaaw dafa dem ba fees daj kàpp ndeysaan kon loolu mooy nit ki bu fexee góorgóorlu ba kàddu yi muy génne ak fu mu ko mën a génne mu fexe ba am ay source yu leer jëf ju muy jëfit noonu sunu borom mën na koo dimbali bu dee am njuumte la du rëy kon loolu mooy li nga xamante ne loolu maa ngi koy labiré sama bopp di ko labiré ñëpp di ñaan nag sunu borom defal ñu dégg ak tawfeex di leen sant bu baax ci invitation bi xam naa yéene ji ñu amoon yëpp moom duñ ko mën a def ndax yow yaa ma tooñ ne woon naa la man lekkloo ba ma lekkloo bala maa waxtaan rek du ma xam lu may wax tey kay yow sama yaram bi day diis tey kay yow añoo na kay itam sëñ Ahmadou Badawi moom mi ngi nekkoon ci technique bi ko ñaanal sunu borom liggéey bi yàlla na gën a mucc ayib di la sant di la gërëm di dëgëral sama diggante yow jërëjëf Fall jàpp gi ak bëgg gi ak yéene gi ak safoo gi donte xam-xam bi bëriwul waaye am nga yéene suñ jëmm ji nag yéene ju rafet jooju dafay soxal xam-xam bu koy tuwaar kaal bërëb bi suñu borom yokk ko ci barkeb ki ko fi teg amiin waaye di ko ñaanal itam ci barkeb ki mu yaakaar àddina àllaaxira suñu borom yëkkati ko dem ba mu bokk ci bërëb yi ñuy dégg fépp barke Seexul Xadiim amiin wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi jërë ngeen jëf seen émission jotaay bi tey loolu lañ leen indi woon ñu ànd ak sëñ Malaka Fall dégg ngeen xam-xam bu leer bi amee ñoo ngi ñaan suñ borom yokk xam-xam bi suñ borom guddal soo fan wéral say cër suñ borom defal la kàttan ba saa su nekk rek nga nekk ci liggéey bi nga xam ni suñ borom rek nga koy liggéeyal di ñaan yàlla ci daje ngërëmal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daje cee ngërëmal suñu borom mbokk yi loolu lañ indi woon émission bi tey na ñoo ngi ci àndoon ak waa kër Bamba Imo ñoom nag macha allah sécurité ñoo ci man njaayum terrain ñoo ci man location kër ñoo ci man caméra surveillance gi yëpp jolle macha allahu taala
kër guñ sécurité moom ku fay dugg na nga fay def lu leer nañ waa kër Bamba Imo Alaaji Malick Ndiaye soxna Jaara soxna Degen Alaaji Fall waaye jaajëfal naa toute l'équipe te Touba Mbella TV imam Ahmad Badawi ci cameraman bi Seydina Amadou Diouf moom sëñ Saliou ma nga jox Touba fa ni nag waxul lu mu fay def ma nga fa nag moom daaw fa yàggee ni waaye xam naa ci kanam tuuti incha allah danaa ko jël oro antenne mu wax ma lu muy def Touba kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek lépp daal di yem.